moo tax mas na maa dégg ci sëñ Moustapha Xasaayid benn bis mu ne ma Sëñ Tuubaa day daana wax ne ku ngeen fi dégg ñu ne damaa bañ woo leen ma ko ñu bokk toog mu wax ma lu ma bañe alxuraan yonent yàlla Muhammad sunu borom subhaanahu wa taala yii nii ndax dama jàg gàttañ lu ma bañ ma ci ñett yi ma wax nii ndax dama jàg gàttañ lu moo tax baat boobu noonu man damay wax ne baat bi man gëwuma mën naa nekk nag ndax ku ñëpp bëgg mu amut waaye jafe na dana jafe de ku xam man ku xam Sëñ Tuubaa ni mu bëggee woon alxuraan ak ni mu bëggee woon yàlla ak ni mu bëggee woon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba pare ànd ak loolu man gëwuma ne mën na nekk man personnellement gëwuma loolu mbaa nga xam ne kon kooko day woote loola waaye du dëgg ci moom waaw nit mën naa woote ne bëgg na yàlla mën naa woote ne bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën naa woote ne bëgg alxuraan loolu mën naa ko woote ba doon dëgg waaye bu fekkee dëgg la loolu mënta ñàkk Sëñ Tuubaa faaw nga bëgg mënta ñàkk